syndicat des enseignants libres authentiques nek CSA amalna dajé bu nga xamné ni dajé nen ko félé ci diwanu Tengay muy bureau exécutif national bi lolu nak pour wané sen ñak and ak central bu nga xamné ni ñom fa len bokkon muy CSA mom nga xamné moy Pape Mbaye Marissila yow kaddu syndicat bi nek le secrétaire général national néna ñom sen syndicat gisuñu sen bop ci bir CSA central syndical mi ngi affilié won CSA bam fay dugg c'est en 2009 kiko dirigé won muy Mamadou Diouf muy suñu ndiyay di suñu baye di suñu mag ju bax ju xereñ ju am xam xam ju mëna liggéey machallah ñu and ak mom liggéey fa liggéey bu mucc ay parce que nak SELS authentique mo nekkon syndicat bi ëppone doolé ci bir CSA ñu am lu bëri luñu dolli CSA ba CSA central bi am représentativité CSA am représentativité CSA gëna fess au niveau national comme au niveau international ñu bari ñun ñotax ñu xam CSA de 2009 à 2016 central bi liggéey na fi liggéey bu mucc ayib parce que dafa amone jitt lu mat jitt bi Mamadou Diouf démé fam ko ko wutu ci bop organisation syndicale bi kep mo tassun syndicat ndax xalatam ak yeneem lepp moy diviser bagn transparence ñak respecter taxi koku moy Ilimane Diouf te wax nen ko ko lata ñuy def bi assemblée générale mu tuddé Ilimane ñu liñu gis moy limu gëna mëne moy jalgati ay texte limu gëna mëne moy féwolé mbolo té loolu wax nañ ko ko ci dernière réunion bureau confédéral biñu am yagul ñu ko gis nañu sa taxaway laata ñu def congrès gis nañu sa taxaway biñu def congrès gis nañu sa taxaway biñu défé congrès ba paré Mamadou ku bax la Ilimane mo tass suñu organisation syndicale wala ci tank yoy la loolu ñu jël parole ñëpp le matin fatali nañ ko mandat bureau confédéral CSA jeex na ñi nga waron dem congrès le 6 juillet 2020 ba légui hein mi ngi tendé fal ñaari at nga yoré organisation bu toll ci central syndical dans l'illégalité parce que amul ben instance ben courriel bu nek ci bir central bo xamni yok na mandat bi amul lolou moy wone ni central bi dafa am problème fonctionnement waxna jeuf ju ñaaw ji muy def te waxnañ ko ko fonté lolou yeb bima amé suñu responsable ñu ni delu len ci instance yi gën waxtan su ngeen jéglo xayrun ngeen jubo na ñu xam lu ko tax lu golo xam boté doom am bañ fa démé mu am un certain nombre de recommandations recommandations ay digël ñun lañ fa jëlé won du won digël liñ fa jëlé won ay digël dañ koy jëfé lañ fa arrêté won jëfé wu ci dara comité des sages du waronu jouer la médiation biñu dajé ak ñom dañu xam ni jafé ñu am du safaru parce que amna juroomi central syndical yo xamni contacté nañu biñu démé secrétariat permanent liggéey bu am solo lañ def dañu tek juroom central syndical yépp ci table central bu nek ñu xol lan moy forceam lan moy dolem central bu nek ñu xol lan moy faiblesseam central bu nek ñu xol yeen opportunité la am fukki ñi téwon ci membre commission yépp ñu yëkkati sen loxo d'accord ni ben central syndical rek mom lañu gis suñu bop moy FGTSB bi mbalo ji ci am jité chapeau ba ñom mom mo diriger sur SAS donc syndicat santé bi ëpp doolé mom mo wutu Tidié Ndiaye yalla nako yalla yërem mu nekkon archiviste nekkon également ci mairie di liggé SELS authentique ken momuko décision bu ñu am dañ ko waxtané mu am consensus unanime ñëpp d'accord ni fi la ñun ñu ni fi la FGTS ken duko présenter parce que gis nañu liggé bu mucc ayib bi mu def gis nañu fi mu jëlé wa santé ak fi mu leen yobbu gis nañu fukki at yi ñu genn yépp ñenti central syndicale yi amone doole fi représentatif kenn déggatu leen woon lutax parce que dañoo signé pacte de stabilité sociale da ngay signé ba paré ni mu central biñ fi doon dégg mu yëngatu ak plateforme bi ñëpp xam nañ ko moy and gëssam te ci biir and gëssam boobu ñoom ñi ci doon liggéey bu am solo motax ce matin quand on s'est retrouvé tous les membres du bureau exécutif national ñoo ñu wax ni di ngeen fëgg fofu la dañ ci sant yalla bu baax di ñaan yalla suñu ñu jig leen ngeen jig ñu yalla nañ leen jig yalla na ngeen jig FGTS wax souvent nañ ko ci wax très important pour le reste moy li ñi wara def ab djégo yi ñi wara def dafa nek syndical central bo xamni dafa ubbi buntu bo xamni moy buntu safara jafé jangale kat jafé liggéey kat jafé askan wi motax ñu wax ni c'est une centrale syndicale bo xamni central syndical de conquête té lolu je pense am solo la dugg bañ fay dugg ñi ñoy nek premier syndicat de l'enseignement affilié à la FGTSB ñu lay doon sétant té lolu day ubbi central bi ci secteur éducation nga xamni conté na
plus de 110 000 enseignants. Je pense que lolu am solo lay doon. Mais waxna légui ni partenariat bi win-win lay doon, gagnant-gagnant. Amnañu fi ay jafé-jafé yuñ fi am ñun syndicat jàngalé kat affilié wu ci ay centrale syndicale. Déggu len ben yon centrale yoy wax ci wala ñu dox ci wala ñu jëf. Lépp luñu am ñun ñoko xex suñu bop ba am ko. Centrale bi nak daf ñuy permettre ñun ñu gëna am doolé. Surtout ci ay questions d'intérêt national. Lu melni suñu programme scolaire yi parce que programme yi ñepp li yité. Ñu nak xam nañ programme yi baaxu dafa wara évoluer. Lu mel nonu buñ ko waré yano ñaxtu ko. Nous ferons le portage au niveau véritablement de la centrale. Bi nga xamni fa lañu dub lool la amone lumay wax en wolof hein jere ngeen jere merci président bobu nak ki nga xamni moy mbalo de cham nek secrétaire général national mo tewé fgts am mbekté wone contentement am si ñew sels authentique ci biir centrale bi nan xelam dal na bu baaxa baax ndax sels a syndicat bu mag la te syndicat bu responsable la kon ñom am neen yaakaar ne élection centrale di ñew buñ jëlul pay dinañ bokk ci premier yi ndax CELS A ñew na and ak doole